ba fu ngeen ko bëggee rek tey dinañu ànd def suñu caravane incha allah. moo tax li ma bëgg a wax mooy démb dama def déclaration fële ci Rufisque da tax ma def déclaration bi Sénégal yëpp xam nañ ko àdduna yëpp xam na ko mooy ay injustice yoo xam ne Pastef dund na ko pendant 5 ans wala sax pendant presque 10 ans ñu jàppoon ni nag bu ñu ñëwee ba yàlla dénk ñu lenge yi ñun bu ñu jógul dal ci kaw kenn du am sañ-sañu jóg dal suñu kaw waaye ñu gis ni depuis des jours et des jours dama wax sax depuis des mois la violence sous toutes ses formes s'est déchaînée sur Pastef et sur ses leaders parce que violence physique benn violence la waaye violence verbale beneen xeetu violence la ñu jàppoon nag ni loolu du lu ñu mën a nangoo bi ci Sénégal ñun bi ñuy dégmal campagne bi dama wax lu leer ne leen Pastef parti xam-xam la parti programme la parti gis-gis la gis naa léegi ku yëkkati ñaar ci ñetti téere yi nga xam ne bind naa ko di wax lan mooy gis-gisu Pastef ma ne kon demee na noonu campagne bii dañ koy def campagne thématique mooy fu ñu dem rek li nga xam ne mooy suñu programme ñu jukki ko ci fànn boobu wala ci bërëb boobu wax nit ñi ci juróomi at yi di ñëw ci fukki at yi di ñëw ci ñaar fukki at ak juróom yi di ñëw lan ñu ne ñun loolu mooy suñu campagne daa di yaatal mbir mi ba mën a accepter sax léeg-léeg ay discussion am ci ñu ne ñun loolu mooy suñu campagne parce que politique jafewul politique mooy kenn ku ne am nga sañ-sañ ne am naa sama xalaat bu wuuteeg xalaatu ka ca des ngeen ñëw présenté ko askan wi seet lu leen doy ñu tànn est-ce que loolu jar na violence est-ce que loolu jar na saag mais bañ a commencé ba léegi def nañu 7 pôles sur les 8 yéen ñëpp gis ngeen pôle bu ne bañ fa demee nit ñi fa daje ni ñu takku ñaan nañ leen tey ak dal ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy gis-gis bi ak programme bi ak yére yi waaye ñi ñu ko seqal est-ce que gis ngeen leen ñu def benn proposition defuñu mais seen campagne yëpp mooy xaste saaga ak foog ni nag mun nañu jël ay ngànnaay di dal ci kaw nit ñi loolu la ñu mën a tural nangu ci réew mi wax naa démb ci Rufisque gi ne leen réew mi dafa soppiku dans le bon sens parce que ñun dañoo am ñaari outils yoo xam ne mi ngi suñu loxo te benn boo ci jël xajul ci kenn ci gaa yi bu ci njëkk mooy jàpp naa ni ñoom dañoo fàtte ni tey ñun ñoo nekk ci nguur gi ñun ñooy gouverner ñun ñoo yor l'administration ñoo yor les forces de défense et de sécurité kon loolu doole boobu xajul ci kenn fii ci Sénégal Pastef rek nañu complot jaay ko doole mu jàkkaarloog loolu am ci ndam keneen mënu ko amul ku ko mën ci Sénégal waaye ñun ñu ne duñu jël loolu nga xam ne yàlla teg na ko suñu loxo pour ñu améliorer le vécu des Sénégalais di ko xeexee ay nit moo tax ba jëluñu police yónni ko ci nit jëluñu gendarmerie yónni ko ci nit te duñ ko mus a def woowuñu justice naan leen préparer leen dossier diw tëj ko kaso mais on est resté au-dessus de la mêlée mais nag moo wax ko fii dafa am lu tubaab bi wax trop bon trop con bëgg ñu naan ñoom dañoo changé ñoom ni ñuy yore état bi wute na ak yooyu
ba bu nit jalgatee sax la yoon war a def duñ ko def loolu xel mënu koo xalaat. ma wax ko sama bopp fii ma wax ko président Diomaye bi nga xam ne yéen a ko teg fi mu nekk fii ma wax ko bureaucrate yi nekk seen bureau ñoom ñëpp am na loo xam ne yéen ñëpp yéen a ngi ciy teg seen bët. suñu révolution bii c'est pas des bureaucrates ñoo koy yàq parce que bi ñuy nekk ci naaj bi di xeex bi ñuy dóor di ñu duma bi ñuy tëj kaso ñoom kenn ci ñoom nekk woon fii yéen xeex bi kon duñ leen mës a demandé loo xam ne jalgati yoon la waaye ku jalgati yoon ba mu ne fang ñu bëgg ko nëpp-nëppal wala ku ñu waroon condamné 6 mois wala 1 an ñu naan ñu ngi koy jox ay 10 jours ak 15 jours loolu day favoriser l'impunité dans un pays mënuñu koo nangu. ku yor ay ngannaay di dal ci kaw nit ñi ñun xam nañu suñu capacité police ak gendarmerie su amee ñu ko xam mooy ñun Pastef ñun ñi nga xam ne jël nañ leen ci ñoom utiliser ko contre ñu pendant des années kon ku ñu bëgg a dem jëri mën nañ la jëri ku yor ngannaay xam nañ ko gis nga état réew pour mu dox il faut que ñi nga xam ne ñoo am li ñuy wax les prérogatives régaliennes et le monopole de la violence légitime yor justice yor ngannaay il faut que ñoom ñu nekk des forces d'interposition d'anticipation ba nga xam ne képp ku jóg bëgg a def naka sunu noonu ñu teg loxo ci yow. tey jot naa compte rendu tey mais dinaa dellu ci loolu dama ne benn bi ñu am te tey ñu xam ni mënoon nañu def ñoom nañ daan def mooy utiliser ko contre suñuy adversaire te defuñu ko waaye am nañu ñaareel boo xam ne kenn amu ko ci réew mi mooy force de frappe bi ñu am à travers le peuple sénégalais et la jeunesse sénégalaise defe naa kenn amu ko ci réew mi te pourtant yéen ñii di suñu njaboot lañ leen njëkk mu mus a wax mooy bu leen saaga bu leen xaste bu leen agressé bu leen dóore dem leen ngeen def farata ñibbi seen kër. léegi nag naka la ñu mën a yor loolu lépp ay nit am sañ-sañu tey di dal suñu kaw di jam suñuy nit ay paaka di leen dóor ay jaasi tey jot naa xibaar ñoom bañ leen interpellé démb te Thiès la ñu fekk ci ñoom ci ay grenade lacrymogène fekk ko ci ñoom ak ay ci ay duy bal parce que xam naa ni gaaw nañu denc gànnaay yi waaye bal yaa ngi woon foofu la ñu fekk ci ñoom ci ay jaase ki paaka ak yeneen gànnaay yoo xam ne en période électorale grenade lacrymogène kan moo am droit yor ko ku dul armée police gendarmerie dans un pays te lii lépp nag mënoon na ñàkk tey ñii nekk Saint-Louis nekk ci hôpital bi mënoon na ñàkk bu doon depuis le début la ñu war a def nañ ko su ma waxee nii nag nit ñi dañ naan moom mooy premier ministre déedéet man dama ràññeetle ñaar bi campagne bi commencé ba léegi dama tolloole sama bopp ak candidat yëpp musuma utiliser mes prérogatives de premier ministre pour dugal ko ci campagne bi musuma utiliser ay auto wala carburant wala lépp lu administration moom pour campagne bi ñi nga xam ne dañoo bokk ci gendarmerie ñu affecté leen ci sama sécurité bi campagne bi démarré dama leen ne yéen ñëpp da ngeen di toog ma dellu ak sama sécurité ñoom waa haut commandement ñoo ne lànk nañ ba tëdd ci suuf parce que sama sécurité en tant que premier ministre seen responsabilité la kon faw rek ñooñu ànd ak man waaye wax naa leen ne leen xanaa xamu leen ni ñii bu ñu àndee ñun man sax dañ may gêner parce que ñun bu ñu tollee fu ñuy attaqué ñun mën nañu régler suñu problème ñoom nag comme dañoo am ay règles ñuy topp léeg-léeg dina am loo xam ne mënul am seen kanam démb si guddi bi may jógee Rufisque dama woo ministre des forces armées
ma ne ko à partir de tey ci guddi dama la ko ñaan rek lépp luy sécurité d'État dama bëgg nga retirer ma ko ci sama convoi ma dem ak samay militants ak sama sécurité ñu régler suñuy problème kon bi campagne bi démarré ba léegi man dama tolloole sama bopp ak tous les candidats dugguma benn région ba woo gouverneur bi wala mu woo préfet bi utiliser ma benn moyen d'état et suñu campagne bi dugaluma ci xaalisu état loolu dama bëgg mu leer loolu moo tax su may wax tey dama wax en tant que Ousmane Sonko président du parti Pastef les Patriotes tête de liste nationale moo tax ma mën a interpeller le président de la République ne ko président de la République am na loo xam ne il faut ñu xoolaat ko parce que tamit suñu njaboot gii lu sacré la ci ñun ndax suñu njaboot gii dañ leen laaj lu ne ñu jox ñu ko dañu fas yéene waat naa laaj ñu bëree bëri te dinañ ñu ko jox ndax réew mi yéen ñii yéen a koy tabax yéen la ñuy woo ne leen liggéey sangam accompagnement sangam ngeen ànd ak ñun ñu def ko bu ngeen tooñee dinañ jàpp seen loxo ne leen yéen a tooñ waaye du ñu nangu ay nit di utiliser ay samba boy di dal suñu njaboot gi di leen gaañ ñu naan non parce que ñun ñoo takk càq bi fii càq amu fi fii càq amu fi gis nga nguur feesul suñu bët yàllaa ñu ko jox jaarale ko ci peuple sénégalais saa yu ne jeex na ñu xam ni jeex na waaye tànk mi ngi suñu loxo dëgg rek la ñuy doxal dëgg rek la ñuy wax du ñu seet lu neex nit du ñu raay nit du ñu nëpp nëppal li ma wax démb nag merci beaucoup ma tekki nag fu ma bëgg a daanele parce que li ñu war a waxtaan ci pôle bi ëllëg ci meeting ba ñuy def fële stade Amadou Barry di Guédiawaye nga xam ne mooy meetingu pôle bi di pôle Ndakaaru boole les 5 départements de la région de Dakar incha allah fa lañ koy jógee waaye li ma bëgg a wax mooy dégg naa waxuñu bëri diggante démb ak tey ñenn ñi nee nañu gars yi xam nañ ni élection bi duñ ci am dara moo tax ñu bëgg koo saboter may dalal seen xel élection bi kenn mënu koo saboter élection bi dina am ci dimanche jàmm Sénégalais yi dinañ génn voter massivement et on va gagner de manière écrasante cette élection inchallah loolu na seen xel dal kenn mënul saboter élection bi ku ko bëgg a saboter gëm naa ni li ciy métti ci yow lay jóge waaye élection bi dina am ni mu war a amee muy benn ñaareel bi li ma wax démb li tax ma wax ko te waxee ko noonu amoon naa ci li ma jublu loolu ma ci jublu nag tey am naa ci résultat ndax li ñu def tey buñ ko teeloon def du ñu yegg si fii ndax diggante démb ci guddi à Thiès ak tey à Saint-Louis lu mat 70 samba boy yu àndoon ak ñooñu teg nañ leen loxo ba tey ñi ngi ci yoon ñi ngi ci loxo yoon man loolu laa demandé woon loolu laa demandé woon man merci beaucoup man loolu
demandé depuis le début loolu laa demandé depuis 6 mois damay wax mu leer juróom benn weer a ngi nii ma wax ko kilifa gi ma yilif ci état ne ko réew mi am na loo xam ne buñ ko géré wul ci réew mi fi muy mujjee du baax mooy ku xëy takk sa rajo wala nga dem ca télé ku la neex nga saaga ku la neex nga xas doo xool ni kii bàyyi jàmbur la kii jëkkëru jàmbur la kii am na njaboot boo xam ne tey bu ñu jógoon sa kaw bu baax loolu c'est de la responsabilité de l'État de mettre un terme à cette anarchie man buñ ma ko bàyyiloon jeex na bu yàgg waaye nag dama am kilifa ci état ma interpellé ko une fois encore gis nga réew boo demee ba say noon sax naan yaa baax xoolaatal sa bopp parce que réew du doxee noonu il faut que les valeurs yi ñu amoon ci réew mi mooy nit ñi ñu sàmm seen alal sàmm seen der sàmm seen yaram te loolu état moo ko war a def te ki ci jiitu mooy justice il faut que loolu dellu ci réew mi bu amul nit ñi dinañu régler seen bopp ñaareel bi may wax muy bu am solo mooy la violence physique lu ñuy anticiper la doo xaar ba ñu gaañ nit ñi parce que dafa mel ni réew mi dañu dem ba deretu Pastef gars yi dañ koo def lu ordinaire deretu Pastef balaa may dee les soi-disant neutres là nga xam ne duñu dudul ay naafeq boo gis ñu dal ci Pastef ba ñu wax naan woy Sonko li mu wax Sonko li mu wax mais est-ce que gis ngeen vidéo gis ngeen ni ñu gaañee nii réew mi daal Pastef moom ku fu waay jóg mun na dal réew mi c'est-à-dire Pastef depuis 2016 bi ñu may dàq administration ba léegi Pastef moom gars yi jàpp nañ ni ñun ñooy les souffre-douleurs de ce pays nit fu mu jógee saaga nit fu mu jógee dóor nit fu mu jógee gaañ ñu naan waaw non non à la violence et puis li gën a garaaw ci hypocrisie bi mooy bëgg a renvoyer les gens dos à dos man nee naa leen nekkuma fi pour seetu neex ma Samba wala ma Demba li am solo mooy dëgg bi te fu ñu mën a nekk dëgg bu jotee nañ ko wax nit ñi donc cette violence physique dootuñu ko permettre bii mooy dernier avertissement comme lañ ca bëggoon am nañ ko te gëm naa ni ñoom ñooñu nekk ci bureau yi bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am gëm naa ko la may ñaan ñëpp parce que ñun ñooy jàmm ci boppam Pastef mooy parti jàmm Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am wóolu na programme am wóolu na gis-gisam wóolu na digganteem ak peuple sénégalais kon ñun on a aucun intérêt dans la violence moo tax ma ne leen li ma waxoon démb dama waxoon ni d'ici 24 heures bu ñu deful li ñu war a def pour ñi def ñaawteef yi ñu teg leen loxo dinañ jël suñu responsabilité. nañ ko nag la may ñaax ñëpp nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm loolu mooy Pastef. Pastef du tooñ Pastef du tooñ Pastef dañ koy tooñ mu def à partir de maintenant li ma bëgg ci kenn ku ne ci yéen mooy ñeenti fan moo des ci campagne bi nañu nekkee woon ak nañu commencé woon ba Sénégal yëpp xam ni campagne bi c'est à sens unique benn mouvement moo fi nekk benn liste moo fi nekk benn parti moo fi nekk nañu wéyale noonu yeggali campagne bi en beauté muy benn ñaareel bi bu leen songu kenn la ñu war a def ñoom dinañ ko def kuy bañ dégg Ousmane Sonko ci réew mi da ngay dagg paas
wala nga jël gaal yi bul dem Europe bul dem Amérique bul dem Asie da ngay dem Papouasie Nouvelle-Guinée peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko ñun daan nañu ñun. xam ngeen ñun dañoo commencé ci opposition yoruñu woon dara kenn xamuñu dañ daan nekk di dox ci mbedd mi def suñuy caravane nit ñi taxaw naan ñu fii Macky Sall moo fi ne ñu muñee ko yàlla dóoruñu kenn saagawuñu kenn mais continuer liggéey bi ci tey ak dal ba yàlla andi ñu fii loolu ak politique ñoo ànd. ku bëgg loolu ak bëgg a am loolu nag da ngay def lu tax askan wi jox la gëdd boo xam ne foo romb ñu tudd sa tur mais loolu aayul ba tax nag ñaar yi laay tëjee benn mooy lépp lu ma waxoon ni nañ ko dem régler dama bëgg ngeen désactiver ko bu leen provoquer bu leen saaga bu leen dóore bu leen xaste dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef mais ñaareel bi donte jàpp nañ ni état dina def li mu war a def mais nañu continuer être vigilant ñee ñu teg loxo à Saint-Louis ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujje may fàttali tout l'appareil judiciaire qu'en période électorale, la justice n'est pas en congé. Même si on dépose plainte, man mi en tant que Premier ministre, pourtant yoon daf ma war a protéger parce que institution laa ci réew mi. Est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi mus ngeen dégg Premier ministre bu ñuy saagee niñ may saagee. Et l'institution judiciaire ne réagit pas. Mais même soo man déposé la plainte mais ba léegi. pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def mu ne fang vidéo yi nekk fi sax defuñu ko moo tax ma ne leen nañu désactiver lépp mais qu'on reste vigilant di xool naka la ñuy traiter dossiers yi parce que jàpp ñu def ñaawteef yu mel noonu tey Pastef Saint-Louis déposé na plainte pour tentative d'assassinat pour coups et blessures volontaires pour destruction de biens ak pour yeneen ak yeneen nañu xool ndax dinañ ko nëppal ba nga xëy rek ñu ne yolleeku nañ bàyyi gars yi parce que toute l'énergie que cette même justice avait déployée il y a quelques mois contre les gens de Pastef su ko deful dara sax ñu créé le dossier tëj la def seeni complot lu ne nous on leur demande pas ça tout ce qu'on leur demande c'est que la loi soit appliquée bu dee waa Pastef ñoo def lu ñu dul def wax naa leen ko keroog ci meeting ba ñu jàpp leen teg leen loi mais bu dee keneen moo ko def tam mais nañ leen appliquer la loi dans toute sa rigueur loolu la ñu bëgg ci réew mi loolu la ñuy soppee réew kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di wax ñëpp ni dégg naa yóbbante yi ay kilifa diine woote nañu ñaan ma ay kilifa aada woote nañu ñaan ma ñu bëri ci militants yi woote nañu wax dégg naa magu parti bi sànq rek maa ngi déglu benn vidéo benn magu parti musuma koo gis mais nee na depuis 2016 bañ ma dàqee ci parti administration ba léegi mi ngi milité mi ngi tudd Mbacke Ndiaye ma wax ko ni dégg naa message am parce que lii mooy Pastef concertation la parti échange la parti dégluwante la waaye li leer ba leer mooy seen yitte ñun xam nañ ko mooy au soir du dimanche dans 4 jours bu ñuy wàññi ne Pastef am na 150 députés mais Pastef suñ koy jël ci valeur relative am na minimum 65% des suffrages ñu ngi leen di gërëm di leen sant et on vous souhaite à tous